19 juin au stade Ngalandou Diouf de Rufisque. li ma ci gën a neex mooy la queen Viviane nee na du bàyyi kenn dara ndax léppay ñëpp la lu ne ku ne nga ci mais lii yëfu boppam la nee na. Guys, yéen a ngi koy gis ñu ngi en pleine répétition c'est la première épisode te tey dafa nar a tàng les gars nee naa la ku jëkkul jënd sa ticket ay ku jëndagul sa ticket di nga tàddalu doy waar parce que live nañ ko waxtaanee ko waa ji instant yi nu muy def ba concurrence Beyoncé ci showam lay wër man waxuma la dara rek mais danseurs yi ma fekk fii ci répétition yi te dara xewagul man looloo ma tiital man. dama jooy daal entrée 2000 francs ñu ne jour J 3000 waaye VIP 5000 gars yi dañ koy def step by step xam ngeen ni muy demee ngeen am li nga xam ne mooy préparation yëpp. topp leen ma ñu wan leen lii nar a xew actuellement le 19 juin ñu am ci aperçu yu doy waar ñu ngi fii ak Touch Entertain mu amal événement bu mag boobu moo tax nañ dem. tàccul ma xool su tàcc yàlla ko fekki bi mi doxal maanaam ay répétition waa Jolof Band taxaw ma gis ay danseurs yu dul jeex. spectacle bi nan lañ ko mën a nattee fi mu ne nii fi ñu toll. comme ni nga ko waxee rek lu war a doy waar. ndax tey ndax lii mooy first time laay wax pour concert Tëngéej album yu ni ñu ko dajalee moo bari. te kii fecckat yi dafa am loo xam ne dañ ko koy yéene. muy Viviane International. ndeysaan Jolof Band International. donc gars yi nañ leen ko pare te xam ne ñoo ngi ñëw. dal nag seen kaw. ndax Tëngéej lu leer laa la wax de. Tëngéej dina yëngu lu topp ci Tëngéej muy Bargny dina yëngu. fépp dina yëngu Dakar lay jógee di yëngu ba Tëngéej. waaw man Massa jël gi Tëngéej jëm Bargny. dama jooy daal fële laa taxaw gis ko chorégraphie. non non day jël maanaam mu naan nii mais pas Moussa yooyu lan la yu nar a ñëw. parce que bu dee li muy seetaanee Beyoncé chorégraphie boobu la bëgg indi Tëngéej. ma ne nañ ko waxtaanee attanuñu loolu. lu leer laa leen wax de moom dafa mën a fecc. ba pare li muy woy da koy sentir. ndeysaan ba pare neex a jox ay pas des fois mu ne ma noo defee ko nii ma defee ko noonu mu doy waar. donc mu leer la ni kii moo nar a toj Tëngéej. ndeysaan fecc gi dañuy ñam rek xajal ko. ñam la pare leen ah. mais dégg ngeen ko ndeysaan yàlla na jàmm yàgg. yow rek leel booy duñ sosaay Vivi fu mu génn daal mu naay yow rek leel booy duñ sosaay Vivi fu mu génn daal mu naay oh yow rek leel booy duñ sosaay Vivi fu mu génn daal mu naay yow rek leel booy duñ sosaay oh. waame danga laal relax. waa lii lum doon xam nga foog ñu sonal la tuuti danga laal relax. la répétition au calme yow daal namoo dara waay ay bul tourné baaxul bii du baax si ñun fi ne nii da nga José fu mu toll nii ay xanaa 15 ans nga am ma jaaxal man lii tamit duñ ci wax mooy xalal mooy débat bi gis nga je pense qu'on a annoncé la couleur de l'événement mais ma sàcc wax leen dama jooy daal parce que li ma fi gis moom romb na dayoo jéggi na dayoo waaye dama leen koy may 2000 francs jour J 3000 VIP 5000 nee naa la nee na lépp ñëpp la te lu ne ku ne ngi ci mais Viviane dafa taxaw ne lii sama yëf la tey gars yi beneen level tour première date bi nekk Tëngéej jënd sa ticket léegi 2000 francs nga salone bu la neexee nga xaar ba jour J 3000 francs nga dugg wala nga lonko def sa yu baax comme Viviane toog VIP guys mu ngi noonu donc rendez-vous dans la prochaine épisode nii lay demee rek à chaque fois dafa nar a gën a neex mu ngoog lii laa waxoon